بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وبعظيم سلطانه. نوي سنت سنت بو خامte naka jiitu lépp nuyoo la jéggalu la baalu xaq la di ànd ak yéen di ziyaar sunu soppe sunu yaakaar sunu xarit taaw Nabila Isa muy Baye Abdullahi xafizahu llahu wa ataala baqaa'ah di am mbégte bu baax a baax Cheikh jërëjëf Baye Raan defe naa waxal nañu ñun ñëpp Raan jërëjëf Imam Ndjine Lo jërëjëf Imam Ndjine Faye jërëjëf da doon añ sa waay da doon añ boo tax ba jéem ko fi xam nga jéem fayoo da doon añ de maanaam man gars yi ñoo ma waxoon ne ma tàkkusaan ngay ñëw ba da nga doon añ rek waaye Cheikh ñu ngi bëgg suñu imam bu baax kooku la du dara Cheikh ñu ngi bëgg suñu imam bu baax ak yow ci Dakar rek ñoom fierté lañu ci ñoom yàlla mi yor teraanga yàlla leen ko dolli yokk leen wér te gën leen ubbil xoli jaam yi ba li ngeen di def ci ñoom ci njub ak wax mu taaja dañu jëf ko ci barke Baye Abdoulaye moom gën a jërëjëf allah ci jaboot gi jërë ngeen jëf waaye Adama Thiaw man maa la naan jërëjëf nag ci turu bi Raan ak njaboot bi Raan sañ ko man maa ko sañ jërëjëf daal démb jërëjëf ak tey maa ngi gis kooku dafay gis ci mbooloo muy grand libaas Thiaw tey lu fi waaye ñaan day nangu am nag benn soldat suma patron moom maa koy saluer bay may respect mbokk yi soppe yi libaas Thiaw sama numéro 6 woon gars yi billaahi laa wax bu ñu ñibbi woon doy na bu ma demee ba ci kanam di ngeen xam li tax ma ne bu ma ñibbi woon doy na ngeen wax na ba tey ko ay ñoom laa ilaaha Cheikh bërëb bi rax ñoom xase baal na ñoom ak grand monsieur waa gars yi siyaar naa ñëpp may ñàkk leen nuyoo waa Ndaayaan sunu mbokk yi ci turu Raan ak njaboot gi kenn desul ñu ngi may ngay ne ma Tijaan desul murit desul
waaye nag ñoom yàlla def ñuy bokki bàyyi lay ci boppam ni ñu nekkee bokki maam Thierno noonu la ñu bokkee bàyyi lay loolu bàyyi naan boo ma ko déeyoon ci dundam fa tabarakallah lu ko leen di dalal di leen bëggee di leen tatagal Cheikh maa ngi seen bopp bële bopp Ndjine seen la bopp bu rëy bële boppam Ndjine seen la ñoom Seydou Touré maa ngi nuyoo bu baax a baax a baax ñu toog fu man nañu wax ne ku dox ba ñëw fi ngir yàlla fii ñu toog billahi saa def ndax toog na Baye Seydi ñëw toog Baye Ablaye toog Baye Laan toog ñu wax fii mooy ca wàccaayu tabax jàkk ji fexe na ci lu bari moo tax ku fi ñëw ragal nañu am yaakaar ni sa aju day faj incha allah dool li tax ki tax ñu daje fi wala ki tax ñu daje fi Pape Seck jërëjëf yow man ci sama bopp maa la waroon teral ki la teral tey man mii la defal loolu maa ngi demoon Pape jërëjëf jërëjëf ku gaaw a jooy la nag da ngeen ma ko jàppal bu baax a baax a baax a baax waa gars yi pare ngeen yàlla
Daouda Thiaw ran 3 heures du matin fekk na ma ko kër ga ngir bés bi 3 heures du matin waaye li nga wax rek man amila saalihan falinafsihi waaye gars yi dañu ne maam Thierno waaye fii ndax maam Thierno la wala ki tax maam Thierno am la. gis nga ki tax ki jaral maam Thierno mu bàyyi fépp bàyyi lépp bàyyi ñëpp bàyyi léppam kooku mooy ki tax ñëpp am gis nga damay déglu la jaay ba yàgg ma ree mooy bi waa ji ne Dakar wala li ñu new fa ma ne ko nag bi baax wax nga dëgg bu dee ñun ñoo tax muy wax nga dëgg yow moom wàll yu néew bu dee yow wàll yu néew fa de juumul ku yàlla du fi yónni ki tax sam yónni te confirmé wu yónnente boo gis yàlla yónni ko avant mu koy yónni dafa waxtaan ak moom ba pare xam nga yàlla doon waxtaan ak yónnente yi dafa wax Aadama ne ko Aadama waaw mu ne ko wax mu ne ko bu ma la yónnee borom kër ceeb xool nañ ma may tuuti dégg ngeen aw ma waxtu li ma am ci waxtu bariwul mu ne ko bu ma la yónnee ba pare waaw nga dem ba ci sa digg doole ab yonent bi may nëbb di ko nëbb ñëpp feeñ ci sa jamono nooy def nan ngay def Adama ne ma bàyyi lépp bàyyi ñëpp topp yàlla ne ko confirmé demal yow waxtaan Nuux waxtaan Ibrahima waxtaan ba jëm si li ma la doon wax mooy les 124 000 prophètes bu fekkee am na lu ca tegu ku ci yàlla yónni bala mu lay yónni nga dem sa lettre bu mission ba mu lay jox la mu koy cacheté mooy soo nekkee ci sa digga doole ñëpp toppal la xam nga yonent dafa bari bay ab yonent bii mën na ko ñëw ne la maa ngi nooy def nga ne ma bàyyi ci la yàlla nangoo marte boobu yonent yëpp yónni leen ndax damay wax li ma la lim demal ci Ali Imran 81 82 aaya juróom-ñett fukk ak benn ak aaya juróom-ñett fukk ak ñaar ca Ali Imran wa id axada allahu mitaaqa nabiyyiin yàlla moo la yonent bi fàttalikul keroog ba mu jëlee waatu di ñëpp ñëw yónni ñëpp lan la leen wax lamaa aataytukum min kitaabin wa hikma summa jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qaala a-aqrartum qaala wa axadtum alaa daalikum isrii
قالوا أخرجنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاتحون يلا نينا yonent bi fàttalikul keroog ba ma dajalee yonent yëpp dajeeg ñëpp giñloo leen ne leen ku ci woote ma jox la téere jox lu sunna nga nekk sa dëkk di gëdoo kaasi ji ponkal ñu ñëw looy def nga ne topp ko bàyyi li ma yar topp ko ñeneen ñi wax ni ci wàllu tafsir def na leen bu ngeen demee ba dajal yéen yëpp dem ma indiwaat leen jëlaat xayrul xalqi mu jiite leen ndax di ngeen d'accord ñu ne d'accord leen ñaari wax yooyu moo am ci aay bi yàlla ne ndax nangu ngeen a axrartum wa axadtum ala dalikum yusri ndax nangu ngeen li olof di wax yàlla nga naan gars yi teg naa leen sama baxta li ma wax ko ka deful yàqu gars yi ne que ah d'accord nañu nangu nañu li nga wax yàlla ne kon seede leen ne programme bi maa ko tëral bëgg ko lool ñu ne ko seede nañu mu ne kon man yàlla maa ngi ànd ak yéen di aji seede moo tax la ma waxtaane ci jàng yi passé ci ayu shahid ak akbaru shahada te laa ilaha illallah ma jëlu yàlla nag ne ko fa bàyyi dem loola dara yow kii bu ma introduire wax bi andi contexte bi lii doy na ci li ko dëggee bor dii lay ginnaawoon ci géej fa jant bi sowe li nit xam ak li mu xamul ndi ñoo rek càmmoñ li ñu xam ak li mu xamul ki fi yàlla ne ba xayru xalqi laay la mooy Momadou moomu moo nekkoon naa koy weex delluwaat fii ñuul kub moo tëddee Yoff nii kon Yoff fa yu néew fa dëgg la macha Allah te ci kanam di ngeen xam ne waa yu néew ku waxuma gis nga dama ni bu weddi doon am parti ñun du suñu problème waaw nous sommes des partisans de Dieu partisan wu Dieu nag day gëm yàlla gëm yeneen tax te gëm nañ ku weddi nag yàlla la yàlla gindi mais ñun gëmuñu rek kuy gëm yonent wala nga sës ci ñëw la ci gën a sës yaakaar ñu deret bi jóge ci tàngaay ñëw di seral fii Yoff kii ko laa seralal fa nga dëkk ñu tax a wax nag ñun am na ñu xam ne lu bari moo tax la may wax mooy yéen mooy yéen rek laa ragal xale yi yéen bu ma yenn yi ko xewee dama nelaw ndax oyof ko yéen oyof yooyu tax bàyyi lay xaalis confirmé wu ko buur confirmé wu ko daraja confirmé wu ko mu nga naan gars yi antumoo lam tajaalu nii nabiya bu yéen tax ma yéen tam ma nit defuma sama bopp yeneen ku la yóbbu mu ne ki yóbbu ñëpp téye leen te dox keneen ku yor la day nit alhamdulilah baax na téye te dox ñu ngi lay ndokkeel te di la encouragé waaye nañ ñu bàyyi li ñu gëm bàyyi lay Momadou billahi wallahi taala li ñuy jëkk laaj ci bàmmeel loolu la ëllëg tey ñu laaj leen façon ak wala
kon kii moo xam jaral maam Thierno li ko jaral bàyyi lay woote bi muy yónni baat bi wax bi ñu ko wax amul mu war a bëtul bàyyi lay waxul wax buñ naan lii la bëggoon wax ak lii la bëggoon wax benn ajibu daa'i Allah koy waxal waa yoo fu ne déedéet yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum ko yàlla bind ngay nit wala ngay jinne kaay leen maay daw li léegi ko wax ka ci arab ba ñu dégg ko mu ne wóorul waxaat ki ci li mu olof ba ka lay leen kon sa suñu ko gannaaw waaye metti na emprunt bi ne du fi amee ñee nga yor kurus ñee nga yor xam-xam bu ñuul ñee nga yor daraja ñii ñu nga la toog ci baate naan baat bi bu mu jëm kaw bàyyi laay ne dina weesu kaw ñetti at ñetti fan ñetti weer moom lii xew wax naka te dara xew lii xew annoncé na ko te dara xew bul moom ñetti at yu weesu na loolu yu jóg nañu mbokk ya tànte nañu médiation bàyyi laay ne jubboowuma ndax meroowuma suñu borom bu ko yóbbu ci li ma jox ma wax ko kenn mënu ma ko tere wax gerte moom si jiiram ba mu da ko cas mu toll ci juróom-ñeenti at ne leen gis ngeen lii ngeen di wax nee naa ko bàyyi mu ne leen bàyyiwuma dinaa def li ma war boo demee ba matal te matul mu ne leen bu ne kii bu demee ne bés toll ci takkusaan bi mag ngi naka waaw wax na xar na waaw mu ne leen suñu borom day téye jant ba du sox ba Isaa mat fi am fanweeri at ak ñett mottali li mu doon woote jant bi doon sox dem nañu ñu toog ba yàgg mu ne gars yi rek fa ni kulli na bii la yéen te boo mos a gis ñu yónnee ko mos naa gàddaay comme nag sama gàddaay jot na julli na geewe dem na ànd ak maam Thierno dama ci xuus xam am na yoo xam ne maa ngi yéene teyam dinaa ci jël ay points ñu taxaw ci gàddaay bii lan la am pour nga tontu libala bul sonn ci téere de demal ci libaas de daf na Xaybar la yéefar ya fitnaal noon ya ñuy seeti Ndjine njool lu feeñu leen ci tisbaar ñaar yërmandeem joxe ak ba jëm ya weddi bàyyi laa yaa defar diine Xaybar la tudd wax ngeen dëgg Xaybar la yéefar ya fitnaal noon ya ñuy seeti Ndjine njool ma feeñu leen ca tisbaar ga ak yërmandeem juri ak bañ jëm ñu weddi bàyyi laa yaa rafet diine libaas ne bu xew te ngay dëgg mu ne taa sànqayaar dal ci biir yéefar yi tàmbul de di jiin musique ba mu ne buur yàlla dooleel na Aliya Seydina Aliyu ak njàmbaar ak fitwetam boobu njàmbaar ga tar na ba way ba jeex xoolal lan la libaas rek bëgg a wax boo dégloo wax bi da ngay xam ni lii may wax dégg naa ci suma waajur sëñ Ablaye mu jëloo ko ca wuy juróom maam Seydi
ak yeneen mag yi fi toogoon bi Baye Ablaye jógee Louga keroog la leen wax ne laayeen yi jàng yu ñu am jàng yu si ne Baye dem jàng yooyu day wecc ci benn xare te xare gaal si démb yi mais naka ca gàddaay gi moom Thierno ànd ak mag ñi moom mooy xayma kon léegi ci waax yi li ngay gis bokkul ak li nga gisul yeneen bi da ne bu maa yi ñëwee buy gàddaay ñeenti malaaka yi ñooy res sécurité Jibril Mikaayil Asraafil Azraayil waaw mais kon mag ñi ma àndal ñu leen di gis taxawaay ñoo ne la ñu taxaw amul xeer amul doj tunda wa ngeen fii gis ñàkk fa woon garab la woon bu lëm bàyyi laay ba mu ñëwee kala dugg fa mu dugg day jóg day màgg ba léegi day jóg ba fay dem ba lu nii ngeen di gis xeet garab boobu représenté bërëb bu yonent ba son dem laaxu fa ci gàddaayam ngeen di moo la wuutu ba ci xaar bi mu nëbbu woon ci màkk bi muy génn kon gars yi ñun li ñu am rëy na waa gars yi maam Thierno bu ñu ñëwee bi Baye lay génnee yoo bi mu doxee ba jàmmalaay booba dana new fa dana mag ni ndax gisu leen ñaari taax yi taaxam wurus bi ak taaxam xaalis bi taaxam wurus bi boppam lay wax bu xaalis bi di bu sëy naa ko ñëw man di nekk gisuñu dara mu ne xalaat saa yéen a gàtt gis daal di jóg taxaw ba yàgg ma xool géej gi ndax akama lu ñu jëfam na ba tey moom géej gi 1887 li ñuy wax du tey yàgg na maa ngi taxaw mu ne parce que daal di jóg ñëw ba ca armée fekk ba ma romb ne sikaab gii ci Yoff tey jàkk jooju keroog la Baye laay wax dëkk boobu wax jàkk jooju fa ne jàkk ja ji fi ne tey dox bi mu ñëwee Baye ñëw Dakar billahi kuñ farok nga dem gars yi xamuñu dara dañuy wax rek foofu yonent bii may wax moo fa dëkk julli Baye laay fa taxaw julli fi jullit niiw maa ngi laajte mu doon dara teel nga yàgg mu ne la amul fuuti yu nuyu ne la maam Thierno naka laa wax mu ne ko amul fuuti nuyu ne leen mu ngi nii taxaw jël na ab sëtam def ko sama kóllëre ak moom kañ la ak may lëw du 75 kuñ fa jëkk a suur du Salif lii surtout kan la du amul fuuti La ilaha illallah. foofu ca la xoole waat géej gi nag taxaw Baye laay ne li yàlla bi ne ñëpp ñi di sama wet taxaw ruu yaa ngi boo ko gëmee di nga wuy si boo ko weddee di nga wuy si daa dina mag ñi yàlla bind ruu yëpp ngi Kay. ñi ma gëm ñi ma weddee di xool ba yàgg mun na sax basaan gi waxaat waxoon ne bu ëllëgee moom rek la yàlla taal wi ci di xool ba yàgg maam Thierno mu ne ko Thierno mu ne ko laay mu ne ko bu ëllëgee yàlla yërëm ba ne jiitu ci sama xol dem nañu
am lu mu bàyyi ci jàkku ndigal la wàcce wax ak teen ba xool def daan ne amoon naa ñaari xarit ah na xam ñu ngi fi daal di dem boobu am na lu muy bind dem na dox na ci guddi gi ba cot muy kam dee gis fa la war na koo dellu si ñëwaat ba yëngal mu wàccaat dox bi mu wàccee ci gerte gi nag fa la ne mag ñi nag ah man Thierno laay mu ne ah lañ ma defoon de ma defaat nañ rek mu ne ko tey mu ne ci dimbali léegi mu ne ko lu fi wut mu ne ko waxu nga ñëw tënk na. maam Thierno dafa guddi gaa yu ndox mu ne ko Thierno mënatuma ndox daa di yéex naka yéegal xoolal yéegal nii nga xool loo gis boo ñëwee wax defe naa ci la maam Thierno ñëw wax ko la fa ne lan moo tax képp ku bokk ak sama maam Demba Baye sama maam Ali Baye sunu maam Tafsir Abdoulahi Diallo mu ngi barkeelu ci yow waxtu wee xam ne kon daañu daw ci ñoom lu bari maam Thierno gis nga Yacine bii xale yi bëgg lool la ñu ciy nëbboo boobu moom la ko bàyyi nay dégg formule bi ñuy nëbboo ci Yacine te Yacine yaxra'u Yaasinan faja'alahu wiqaayatan lam yanal man kaana fil ujub maam Thierno la ko bàyyi nay dégg moom la nekk suñu yaay maam Thierno ñëw woon ma leen ñu wax baat ba wax baat jàng saa di wax baat bi ñëw na ko sa ñëw yaa mu ne ko bismillah la ilaha illallah tuwaa ngi dem maam Thierno di saaxibu kas Allahu akbar Allahu akbar borom kasu la maam Thierno yow li lay téye ci sàqe ak ñiir yàlla defaloon na ko moom du ko téye bëtëm maam Thierno sàqe téyew ka mu seng téyew ka niir téyew noppali dara daawu ko tee daan na dem ba yàgg mox sama maam buñ nee ci bërëb maam Thierno day xëy téléphone day xëy na ko diw bu ko nee diw a ngi fii ci Tinde yi bàyyi laay na ko defal nangam na fi jóge maa ngi bëgg a wax li mel ne wax Allahu akbar na fi jóge na fi jóge bu bàyyi lay masaan dem ci béréb bi bëgg ko sécurité daal di dox maam Thierno ndigal maam Thierno tëj foofu ba keneen saay-saay buñ dul dugg boo jógee incha allah ci kàttanu yàlla doo dugg te booba banta lay jël rek àll am lu mu wax ñu rëdd pare nañ gis nga jullukaay yi ndigal ca kaw jullukaay yi ndigal ca kaw waaw dañu ko toog am kenn ci njaboot ku kenn la maam Malick ñëw na ko bàyyi mu ne ko nangam mu ne ko
diw de mu naka laay mu ne ko am na ci kenn ci sa taalibe yi dul gis daje naa ak moom ba am na lu mu ko def xamul ne sama am wax xanaa Thierno nekk te ku xam naa Malick xam ni xanaa Thierno daw ko mu ne ko axañ mu ne ko war na ko ñu jógi te tundoor te kaw toog nga ñam maam Thierno wax baat yi sama wurus ngay dégg na jale mu bàyyi laa yi ne ko ne sa diw nekk na bàyyi diw mii wala ma def leen nangam defe naa am na document bu daawule Thiam yow bu am solo maa ngi gis suma professeur mu ngi ne la jëm a xool mu may xool ni Adama kooku la nu mu tudd Baye Ndjine ak keneen yi Baye Ndjine dafa dëgg ak Thierno maa ngi gis ñu yor ci pour maam Seydi déplacé tàmbali na di ko géej dëgg la Malika la fekk maam Seydi Malika la fekk maam Thierno naka dama bëgg naa nga maam Thierno noo ko baay def na ko laajal ma sama baay boobu bu ko maam Seydi ne laajal ma sama baay maam Thierno nii lay def boo yàgg bu leen tekk nag sa baay yi man naan bi la moo xam kër ga moo xam tariixa bi ba ci 14 bi ñu nee ba xeex bi métti bi ñu téyee dog yi na nañu def nangam maam Thierno la woon naka laajal ma sama baay sarax si lan la indi nga ñu def dog yi génn sarax yi maam Seydi ne incha allahu jeex na dal na waaye dina ñëwaat maanaam suur tu doxaan wax naa ko ba tey léegi nga yow jeex fa la ko yàlla lay waxe suur tu doxaan maam Seydi na daal na waaye dina ñëwaat am bés maam Seydi am benn jaam yàlla bu ñëw ku jigéen ndeysaan bokk ci nitu yàlla yi ne sa maam dama lay dégg sa bopp dama lay dégg sa bopp Seydina Isa wax soxna si naka dama lay dégg sa bopp maam Seydi na porte ba yàgg mu ne diw sa papa ngeen ma keroog man la ne ma Abdoulaye dama nga woo la sama nijaay Thierno nee na bu mu ñëwee mu ne ko nijaay man de dama am problème ndax nangam mu ne nga xaaral ma ñëw yeesal njàppam julli ñaari rakk nga tekk ba yàgg mu ne ko sa bàyyi bañ ne sa bàyyi bañ na ñu am bés maam Seydi na ko Thierno mu ne ko bii am na lu ma yëg mu ne ko lan la mu ne ko identifié wu ma mbir mi dëgg-dëgg waaye xam naa ne fan yii am na luy yor dëkk ba laajal sama bàyyi lan laa ko ni ñuy def maam Thior da ñëwati na ko sa bàyyi nee na bés sàngam bi ngeen am ñaari gan ay jigéen la ñuy doon dañuy jaay lu soow ngir jant sooy leen mu ne ko bu ngeen leen bàyyee mu leen fi jant sooy isaar mu ne ko sa bàyyi nee na dëgg am na lu naq na maam Seydou day gàttal fu mbedd yi dugg kàmb ngeen ponkale taxaw ko ñu intercepté leen dafa naa ki rek ñooñu bëri ñu dellu waxuñu kenn la ñu nekk gaa yi ci baaju gàtt maam Thierno noonu Seydina laay day wax ni yàlla ko yàlla fay lii ma
ñi doon def mu ngi fi fa ñu doon dem mu ngi fi tur yaa ngi julli gaa ngi yàlla nga xamul ne lan moo ñu téye mais gars yi moom ñu dañ daan wax benn la ilaha illallah faj soxla yéen maasu 12000 yi ñu jeex te faju ñu dara ok ngeen baal ma bu baax maa jiitu ci ñi may wax xasuma kenn mais dama bëgg ñu yeewu fan la ñu ñëw bu ñu bëggee dellu lu raw li weesu pour ñu mën loolu dañuy xam lan mooy gàddaay gàddaay yu jëmm dafa am waaye gàddaay yu di ko jëf ak di dul jeex dafa am dafa am gàddaay boo xam ne ba yow mooy xiyaam bi ñëw du jeex boobu kan mooy lu yàlla ne bu ko def ko tax lu ne def na digal lu ko def ko mooy gàddaay gi gën a rëy te mooy di dul jeex bokk na ci gàddaay yi gën a rëy mooy du tayal baras baaxul ci école baaxul ci atelier baaxul ci liggéey baaxul fenn baras baaxul waaye itam fexe ba am koom-koom ci gàddaay la bokk ndax gàddaay la ñàkk ñëw ci am-am gaay yi bu kenn defee du ko am da ngay juuyoo sa borom déedéet waaye itam bàyyi violence itam gàddaay violence soxor néeg ku ko bàyyi yaa ngi ci gàddaay bi du jeex waaye itam ci fexe ba jàmmay tax naan wax na ko asalaamu xablal kalaam xamul ci yéen tamit jublu yéen it dafa bëgg jàmm ba yàlla jox ko muy daanaka suñu ci symbole jullit bu jàmm la jàmm ku ko des ci nit ñi yaa ngi ci gàddaay loo xam ne du jeex waaye bu fexe ba jël fi ignorance yaa ngi ci gàddaay bu dul jeex ku bëgg xam-xam bëgg waa xam-xam yaa ngi ci gàddaay bu dul jeex waaye kuy xeex kuy tooñ fexe ba tooñ jóge fi yaa ngi ci gàddaay bu dul jeex jokku mbokk ku ci ne yaa ngi ci gàddaay bu dul ndox waaye gars yi nag gàddaay yi mooy bari sikar sikar ci làmmiñ sikar ci sa dëkk sikar ci sa bakkan sikar ci sa xel sikar ci sa loxo sikar ci sa tànk sikar bu ko defee wax dëgg yàlla dama bëgg ñu sikar bee xale yi jël mooy 10 mooy noonu mooy 20 yàlla xam ne ci yoon laa dem pour war a dellu si suba incha allah altine ba dimanche ñu dellu fa lay yembal ca suñu njaboot incha allah may ñaan bala may tëj ne ñëpp di gàtt nga jàmm albalaaw muwakkal bil mantiq yàlla moom bëgg na nit ba léeg-léeg lu nit ki wax sax daf koy bàyyi ak moom moo tax dañuy gàtt nga jàmm dañuy am tafaatu gis bi ñuy sëñ tàmbalee maam Seydi turu maam mag laay jaay tur bi mag la mag mu ne ko mag laay mu ne ko fanaanal ma fi te ñaan ndax dëkk bi doon mag dëkk bu mag yeneen bi daal di def tafaatu maam mag laay jaay nee na ma ci kanamu Serigne Ablaye ma ne ko laay mu ne ko laay mu ne ko billaahi bu ma xamoon la ma sa baay jox nu mu toll mu ne ko kon
laay jël ñaan ci ndoxu mag laay mu ne ko doxal sang fu sa xel dale mu ne ko waaw mu ne ko gasal nga suul xel incha allah dëkk bi nii sa ci Cambérène dina ko wéet keroog mu ne ñu bëgg ba léegi xam naa xeer ba xam naa kër ga mu ne borom sax xam naa ne dina gis xeer yu muy rëy ñu xam na lu ndaw la woon mu suul ko muy mag bu ko defee tafaawul boobu ñaaw rafet njort ci lépp naka ñëpp am ci ñiy ñëw voté ñàkk voté ma ne Dakar la ñu ne Sénégal la ñu ne jàmm la ñu soxla jàmm képp koo xam ne dara nga fi lu dul jàmm ñaan leen nañu abal dem ku bëgg jàmm na fi toog defal ñu jàmm ku ne ci yéen la mu bëgg fa mu bëgg dafa dem def fa jàmm su ngeen paree te la ngeen di def ngeen def dox seen jàmm kenn contraindre lu kenn pour mu def leen ku leen ci ñun la mu bëgg mu mat librement yéen it librement la ngeen bëgg rek nekk leen ci may ñaan ci barke Baye Abdullah yàlla dooli xeewal dooli ndam dooli jàmm galu bismillah